الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. wasala egsi na haza tatur athaqafi al islami bi évolution culturelle islamique ila darajatin ci dayo boo xam ni dem ci dayo boo xam ni bina jamiat islamiyatin tabax nañ université islam fi mantiqati Pire ci zone bi ñu tuddee Pire ci dëkk bi ñu tuddee Pire maanaam évolution culturelle bi islamique bi egg na ba ñu tabax fi université fii ci Sénégal loolu kañ la fi tabax si université am alf rubumiya tamane wa ishrin depuis 1428 waaye moom awalu jaamiatin islamiyatin muy première université islamique ala ardi Sénégal buñ samp Sénégal assasaha ki ko fondé alqaadi mooy juge boo xam ne mooy qaadi Omar Fall moom moo ko def munzu am 1428 depuis 1428 ci la ko Cheikh Omar Fall defoon wahiya 1428 xeqbatun jamono joo xam ni lam takat a Sénégal jegewul te mu di foon raihatal istiqlal xeetu indépendance fiiha ci boobu jamono wa hakaza nii kat intasharal tasaaroo الثقافة الإسلامية في السنغال culture islamique ci biir Sénégal bi fadli juhudi kibaari suyuuxina al ajilla ci yàlla ak góorgóorlu suñu sëriñ su mag si allazina ñi nga xam ne laibu dawran mutamayizan joué nañ rôle bu leer fi hazal majaal ci côté bi su ko defee bi fadli itqaanihim al-lugha al-arabiyya ci yàlla ak niñ maîtriser woon langue arabe bi naxwiha moo xam ca naxwu bala wa arudiha moo xam ca arud bala wa aadabiha moo xam ca littérature bala wa ulumiha alcharia moo xam ca science juridique bala tamakkanu lii moo leen mayoon ñu tamakkanu moo taxoon macha allah ñu maîtriser fahma diine islam comprendre diine islam bi faxwaaxu wa jatwaahu son contenu et sa faisabilité mi ngoog lii moo leen mayoon vraiment ñu maîtriser islam ci côté bu ne ca dëgg-dëgg lañ ko maîtriser woon comme fii la ñuy am tey dañ ñoon mu nekk 29e leçon incha allah ngeen baal ñu àq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.